pare bu ñuy tuur ndox duñu ko yëg bu ñuy def leneen it duñu ko yëg bu dee sëy duñ ko yëg du sëy mais buñ dee tuur leneen waaw duñ ko yëg soxna si nag looloo ko dal gannaaw jafe-jafe yi mu am dëkk ba daw nañ ko jëkkër ja daw na ko ñëpp daw nañ ko rax ci doole bi mu ñëwee Dakar na dañoo sax gis ni faf ñàkk paj gi mu ñàkk paj ñàkk koo am daf ko jural mu tàmbalee am tumeur ci ree subhanallah ku soxla jàppalee ngi nii nañ ko déglu problème bi kii dafa feebar te jëkkëram feebar bii nii li ko dal nii si jëkkëram la ko jëkkëram moo ko yóbbee. nan la ko jëkkëram tege. da doon accoucher léegi accouchement bi si village la am bassin bi si la yàqoo tojee léegi bassin ba mu yàqoo si la commencé di saw yi day génn noonu rek ak ginnaaw kër yi day génn noonu rek mënu ko téye léegi day couche tout le temps fu mu toll day couche te feebar bi mu ngi bëgg yàgg ak moom parce que def na ak moom 10 ans. loolu moo tax jëkkër ji abandonné ko quoi. waaw looloo tax jëkkër ji abandonné ko parce que moom avant lii di ko dal mu ngi woon ak jëkkër ji mais ba ko lii dalee jëkkër ji mënatu ko woon supporter da ko doon seexlu di ko daw dem ba bokkatul ak moom néeg mu bàyyi ko abandonné ko carrément mu nekk ak moom mu dem ba xam ne amalatu ko njëriñ mu ne ko léegi na dem ñibbi seen kër mu génnee bagage am yi dàq ko. mu woo parent bi ne dàq na ko mu génnee ko ci biti kii mu dellu kër parent wo mi nekk foofu noonu mais waa village bi dañ koy seexlu dañ koy daw parce que tout le temps il faut mu kuusu ne kii na génn mënatu koo supporter du kii woog moom na génn daal moom daal libéré na ko may na ko baatam mais avant loolu da ko doon dóor di ko maltraité aussi. lan lañ doon jotee ba mu koy dóor. nee na ay dugal ay béy yi ak xar yi xanaa genre affaire yooyu moo leen doon boole pour mu dugal xar yi ak béy yi loolu daal bu ñëwee fekk kii nii mu ngi kii sonn mu ne ko yow lu tax dugaloo béy yeeg yooyu mu jàpp di ko dóor di ko sonal ba léegi nag moom muy accoucher doom bi ñëw mais indaalewul bakkan far bassin wam bi yàqu kenn jéemu ko yóbbu hôpital xool lan moo ko dal ñu bàyyee ko noonu rek pendant 10 ans mu ngi ak feebar bi. d'accord moom période boobu yëpp noonu fan la nekkoon bi ko jëkkër ji génnee ci kër. ba ko jëkkër ji génnee dafa dellu kër parent wa mi mu toog foofu mais papam tamit mag la mais papam mu ngi doon def lu mu mën pour mu tane parce que yóbbu na ko sax Bamako mais ñoom nee nañ mënuñu ci feebar bi dara papa ji indiwaat ko delloowaat ko ci village bi mu dem toog ci village bi ak parce que moom mooy taawu yaayam. ay rakk yu ndaw la am te ñooñu mënaluguñu dara seen bopp te yaayam dafa amee problème mu xel léegi après nag mu toogee at yooyu yëpp ci village bi nit ñi di ko daw bu bëggee lekk balaa muy lekk day sonn nit ñi dañ koy woo kaay nga sokkal ma dugub pour mu am lu mu lekk wala nga dem indi pour ñu dem après ñi ko waroon yóbbu nag ñoom balaa ñu lay yóbbu dañ lay laaj fan ngay dal parce que dañ lay yóbbu ba fi nga war a dal léegi ñu laaj ko mu ne moo amul fu mu dal ci hôpital bu mu dégg day faj loolu foofu lay dem dal ñu ne ko ñoom duñu jël risque boobu jël nit yóbbu ko ba Guinée jëlee ko Mali yóbbu ko ba Guinée amul fu mu dal ñu koy bàyyi noonu ci dëkk bi leneen bu ko dalee ñoom tamit bu ñu defee enquête dañ leen di jàpp léegi nag ñu ne ko na toog xaar ba mu xam fan lay dal léegi nag fekk sama sœuru yaay kon ko sama boobu noonu nga xam ne dafa feebaroon expliqué ko ne ko mais nag dafa bëgg dem Guinée mais amul fu muy dal te dafa bëgg dem faju ji foofu léegi après sama yaay ne dinaa ci xalaat parce que man balaa muy fóot ko ba mu set weer ko buy tëddaat même njëre yooyu la 10 ans yooyu yëpp noonu lay dundee. léegi sa yaay bi mu ko yóbboo Guinée faj nañ ko wala fajuñu ko. sama yaay bu mu ko yóbboo Guinée après ñu commencé muy dem nag hôpital boobu ñu waxoon dañuy jël en charge. loolu la ñu mën foofu moom fajal nañ ko ba léegi alhamdulilah foofu day dem nice amul problème mais ba léegi saw yi moo des. parce que saw yi mënu koo téye saw yi day ñëw noonu rek day couche fi mu ne nii dañ koy jëndal couche dañ koy defal lépp léegi après bu mu jógee bañ ko fajee foofu ba loolu wér ñu ne ko léegi xanaa mu dem Dakar xool mais ñoom loolu mënuñu ci dara après mu delluwaat Mali bu mu delloo Mali pour xoo seeti yaayam parce que nekk na Guinée presque 1 an et quelque ci sama wetu yaay léegi après mu dellu Mali dem seeti waa këram yi ñibbisiwaat Guinée
sama yaay tombé muy ñëw Dakar fii fan yi sama yaay ne ko léegi kon que ñii nee nañ la da nga war a demal Dakar nga xool léegi nañ xool ñu dem Dakar nga xool ba xam parce que am na ñu fay jàppale ay nit. te yàlla si ngeen ñëwee fii nii Zik FM. waaw si lañ ñëwee bu mu ñëwee Dakar nag après ñu xool dem hôpital ñu commencé di ko defaral ay analyse yoo xam ne dafa cher amul xaalis amul moyen te ñun dañ koo kii nii rek dañ koy jàppale nii te yàlla rek tax te ñun bu ñu yoroon xaalis bu muy fajoo kon ñun du ñu yegg si fii ñu ñëw na si lañ ñëwee Zik FM fii. d'accord jëkkëram moom sénégalais la wala beneen nationalité la. jëkkëram moo demaa ko sénégalais. jëkkëram du sénégalais pël la national. moom fan la doon sëy Guinée la doon sëy wala. non Mali la doon sëy. Mali la doon sëy ak jëkkëram. waaw Mali la doon sëy ak jëkkëram mais dafa ñëw dafa dégg ne am na ñuy faj Guinée mu looloo ko yóbbu Guinée. ok d'accord mais Mali la doon sëy ci village yi. Mali la doon sëy ci village yi nekk foofu. jëkkëram malien la waaw. ok moom lan la moom sénégalais la wala sénégalais moom malien la. moom tamit malien la waaw mais feebar bi luñ ko indi fii nii looloo waral mu ñëw nii ba fii nii parce que amul kenn ku koy taxaw amul kenn ku koy jàppale yaayam dafa amee problème mu xel papa màgget na te moo amul kenn ku koy dimbale. d'accord ma ne feebaram bi ba mu ñëwee fii Dakar ba léegi ñu koy yóbbu hôpital CTO lañ koy yóbbu bu ñu demee foofu ñu defaral ko ñu xool ko médecin bi xool ko dafa ne ñu dem defi analyse léegi ñu defaral ko analyse yu mu defee man maa ko ketal marché Grand Yoff 2 jours maak sama benn xarit ñoo ko ketal léegi ba ñu amee yenn somme yi ñu dem ànd ak moom ñu defaral ko ñetti analyse benn bi waa ñu defaral ko ñetti analyse ba ma ko yóbbee si analyse yi lan la génnee analyse yi dafa génnee ne moom ba ñu ko yóbbee si médecin bi dafa découvriraat beneen feebar bu bokkul ak feebar bu mu feebar nii parce que feebar bi yàgg si moom noonu moo dem ba indil ko tumeur si benn côté si rein wu droite bi comprendre nga fi mu ne nii nag dafa war a def ay scanner ñu xool ba xam avancé na wala avancé wul te loolu yëpp xaalis boobu moom amu ko day njaan ndimbal te yàlla rek tax